USA Bazar Shop. Voici votre boutique qui fait la différence dans différents domaines, mesdames et messieurs. Une boutique pour votre bien-être. Il fallait y penser et c'est pour vous servir en ce sens que USA Bazar Shop s'est basé à Dakar au Sénégal pour vous servir et servir l'Afrique avec des produits à des prix imbattables et un service de qualité. USA Bazar Shop pour vos colis d'urgence. GP Sénégal USA pour vos produits d'hygiène, de beauté, de santé, pour la décoration, l'entretien de vos maisons. Venez vite visiter USA Bazar Shop. Numéro de téléphone dit 78 449 22 73 Mani ak USA Bazar, votre incontournable destination pour le shopping. sant yàlla bu baax ci jàmm alhamdulilah yàlla bi ngeen ñuy woo sax daanaka ñu ngi woon ci dernière réglage yi man ak sama collègue bi ñu woo ñu ma ne nañ daw gaaw wuy moom sax mu ne ma nañ def wuy di ñoo jéggale li ñu leen commencé yàggul quoi buñ paree delluwaat ci liggéey bi man de dañ naan alhamdulilah ndax bi ngeen fi jógee lañ lijjanti li ñoo lijjanti yëpp ba mat na moo tax ma oo la téléphone ne dina nga ñëw ñu mën a jël xaalis bi jox la ndax ñu doon jaral nañ ko xam nga football moom dafa doy waar te ñun tey suñu opportunité mooy di ñu am xamee ay nit ku nekk ci àddina lu ñu mën mooy fexe ñu jàppale jeunesse bi ndax ñun suñu wàllu wéy na li ñu am nañ ko si ba pare tey ku xool football Yoff ni muy demee nga xam ni soxlaa nañ ay jàppale soxlaa nañ ay agents yu fi andi ñu jël talent yi fi nekk yóbbu leen ci ñëpp bari nañ fi trop voilà donc xanaa n'est-ce pas war nañ xam Tambédou doomi ndey bi tey sama dëgg xam na ma ka ba ak Pastore Baye Sa ñoom bokk nañ si ñi nga xam te ne leen sélectionné waale bi ba fekkoon na nekk bu ne dinañ xam ne xale yi mënuñu mën voilà donc nag looloo tax ñu ne nañ ñëw confirmer li ñuy confirmer bu ko defee ñu àndandoo ñun ñëpp ñaanal leen jàppale leen ñu dem parce que football dafa doy waar tey nit ku nekk ak ni muy duggee si football xam nga football bi Sénégal léegi bari na xale yoo te ne dañuy bëgg a jouer li nga xam te ne mooy niveau nawetaan ñenn ñi bës bi la ñuy topp parfois ab nawetaan bi ak xam nga te loolu amul sens lii le plus important mooy nga fexe dem jouer au niveau professionnel nawetaan am na njëriñ dëgg la ndax yow fii nga toje mën nañ la faa gis waaye jël la yóbbu la waaye man lan la man d'accord football nawetaan rek ñëw toog na jàpp sa ñax ko championnat yi nekk tax Omar dooguma la bëgguma si woon a wax waaye nawetaan bit bi dëgg den ka yàq waaw ndax nawetaan boolee taxoon ñu kaa def te léegi gune yi dañoo réeroo xa jaxasoo rek loolu sax taxumaa wax waaye baa gisee lii am ma sa waay mi waxtaan nen ba trouver solution mu wax man ñu ñoo def waaye nag koppari niñ ko développé doy na waar foog ngeen jàppati yàlla baax na papa na sa xel dal ndax kaso yi daxa tàng te man mag la ma duñu yegg foofu ndax boo seetloo dem indi ko Omar xam nga papa laa ci moom sax dafay am lu mu umpale mais ndeysaan xam nga Tambédou bi nekk Nangaaj doomu ndey binte bi moom bokk na si ñiñ jël daanaka moo sut xale yi âge mais façon de jeu bi mu yor xam nga dafa jafe moo ko Pastore Baye Sa bokk nañ si niñ sélectionné voilà man waroon na maa nekkaat ak bu ne de moom ama wàccal nga tooyal say loxo ñu compté jaru ko yéet booy bal ne jaru ko gis naa ay kopp xam na la tudd xulli santa compté Omar tooyal say loxo nga indi kol ga léegi wóolu nañ la de xoola amul problème déglul ma wax la tey ñun lii bu fekkoonte ne dafa doon 2,5 millions sax man dama koy complété bëgguñu ko woon a laaj sax 4 millions yi pour ay frais de papier man dafa fekk situation yi ma fekkal mais lu tax mënuñu ko def mooy boo seetloo man équipe championnat Sénégal bi Ligue 1 bi
man jël naa samay propre moyens jàppale leen 20 millions francs laa leen touché. pour ñu mën a championnat mën a yegg si jàpp. kii boo sans contexte sama collègue bi li mu leen jox. waxatuma la ak école de football yi ne biir Yoff ay école de football Pathé Ndiaye. ay Rafi. bu Aliou Sène. am naa ko Kayma bu bee. bee sama waay. Cess la Mama Sport. waaw Mama Sport. ak RS Yoff football ba si RS Yoff basket. waaye nag li ñu war a jàppale dëgg moo la RS Yoff. ndax RS Yoff bépp Yoff waa ba génne woon fukki dërëm wala 100 francs wala juróomi dërëm def si gafak ak Yoff. équipe bi dina jël championnat. mais du ngeen góorgóorlu daal yokkuñu ay ñaan. comme fi ma gaare ay jàng yaa gis ci seen kii bi nii ay jàng yu ma fa am. waaw jàng yi fi ma gaare baax waaw. ok dinaa fa jaar sax am lu ma fa barkeeloo. parce que mbiru diine la taxawal. kon dañ la jox ñun bakkan nañ la jox ak ñaari bakkan kay balaa moo gën a bàyyi ñu def si ñam. ok d'accord. lii gën a fort leen la jox. gën a fort bakkan ak ay koppar. ay koppar ak bakkan. comme bismillah. taxalal leen ñam. mais ngeen yéene waale si mafa bu baax. oui moom kay moo waral ñaan gi. amiin yàlla ko yàlla. gàtt na de. loolu si xuul ko ma. loolu xuul ko. père baax na père. ñaanu suñu fay pour amiin bo. amiin bo waa jërëjëf koppar la dem de. jërëjëf. ñaan gi gàtt na torop te lii ay koppar. yow ñaari yëpp foor naa ko mën a joxe. tam xool nag ba mu see dagul nag. ni mu sedd lii dafa ëpp te lii signalement bi defagul dara. affaire bi. Barcelone wala. Omar Ba yi nga ne daan na ma solaat kilo te ma fu moom ren. maa ngi woon si entraînement yi rek. billaay wala yaa ngi xale yi rek waaw topp xale yi rek. waaw bëgg ñu am ndam rek. billaay. mais yaa ngi si jàmm rek. maa ngi nii maa ngi sant yàlla. maa ngi jéggalu de quoi. billaay man mii maa war a jéggalu sax. ok jaajëf xam nga boobu ba tey man maa waroon a ñëw sax. ñëw ba seen kër. yow waroo woon a ñëw. waaw ndax li nga defal ceer moom lu rëy la. waaw ceer ndey ñoo ko bokk ceer moom ñoo ko bokk waaw ndax xam nga ne ceer moom ay moromam fa nekkoon. ndax yow daa nga ma wax naa man bàyyi ceer jarul muy jàng métier na continuer si entraînement yi. waaw bay gis moom ay mbir yoo xamante ne macha allah moom ceer mën na fubal yaru na amul problème ñoo ko bokk. maa xamal naa ne nii ngay mel da sa yaay ku baax la. waaw bi muy sëy si fii moom laa fekk mu dalal ma. yow tamit ku baax nga maa ngi lay sant di la gërëm. waaw amul solo même keroog bi ñuy ñëwee sax di jël si xaalis bi maa ngi lay laajte ñëw nañ fi di jël si xaalis bi mooy bi nga waxoon rek pour kii bi. ñooñu la ñoonu. benn xale bu góor la boo def ay rasta yu sew ni ak ku gàtt. tuuti nii waaw. amul ku njool ku si ne. ku njool am doo déedéet ñaari xale yu góor lañ de kenn ki de mu ngi toll ni ceer. bon. waaw kenn ki moom ngi def ay rasta mel ni ku ko tent. non loolu yëguma ko. ku njool ki ñëwul. yaram. déedéet gisuma ko. attends. kooku de gisuma ko si ñoom as. Allô? Oui. Ouais, coach, nous ça va? Il y a un les activités? Et les garçons, ça va? Ils se débrouillent bien? Nous y rigolons? Alhamdulillah. Non, j'étais pas là, mais on ticket Yoff. Mais au fait, dama ñëw 17 Thiaba mu may expliquer na ma yéen fa ñëw. Non, je suis pas passé là-bas. À Kër Thier? Non. Non, ñi ñëw nañ fi ba encaissé fi 4 millions. maa ngi ñëw Thiaba di ma wax léegi. nga ne yow tu n'es pas au courant. loolu lan la mën a nekkee. mooy ma doom nom de Dieu. soo ko jàmm damay dégg nii damay dégg rek sama xel dalul moom mbaa du ñi dañ maa nax ay waay man fu ma jëm. non attends Baytiir. non attends Baytiir ay waay yàqu naa waay. am na yoo xamante ni xajuma si de. Non, su ma doon ñëw et puis damay ànd ak Wiz parce que moom moo ma mettre en rapport ak le joueur et le club mais ana Wiz moom ana Wiz.
oh non coach li nga wax noonu doy na waar quoi baax na léegi man xam lu may def non loolu dama koy lijjanti vite fait parce que man je j'entre pas dans ces détails là. foo ne yow léegi wax ma fii nga ne wax ma sa position man ma fekkale fa léegi parce que man gàcce xajuma si foo ne wax ma léegi nii maa ngi nii di ñëw ok maa ngi. ay as ay waay ay man yàqu naa ay fu ma jëm ay man waay yow 4 millions jàmbur yi ma ko lekkee fan laa jëm ay man mbaa duñ ma tëj man mi nga xamante ne borom tëni sax dama ko ragal ma sama ñu di ma yóbbu foire gële ay waay te njëriñ damaa waxante ma waxi gor nag ba jox ko bés ay man ay waay dëkk bii li moo lan ma fi bëgg a am. non je comprends kon ñii dañ ma bëgg a def affaire imbécile ñoom nan ma mën a tegee lu mel nii ma war a jël 4 millions ñoom ñu jël 4 millions ñoom après ñu jël 8 millions yi bëgg a dem ak moom ba pare te instant bi lu ne mën na ma dal ah mais ñi ñooy ay doomaram quoi mais naka la mën defee lii comme ça léegi xam naa naka laay def parce que fii wóoratul quoi ma defi toog il faudrait que ma déplacé wu pour mën a lijjanti li may def ak ñoom parce que ñii maa lañ gën a imbécile ma la ñuy jaay ji koy doomaram mais fi lañ may fekk on verra. yaakaar ay waxambaane la noo toggal wala yow ab ceeb nga jàpp ke kaani ke ba nit mënu kaa lekk bool maa ngi nii lii si def lii am yaaka la loolu laa fekk ma kaas ka bu bëri saay ndax togg gaa xamante ne xaj sax duñ ko lekk jàpp ko kaani ke ba kenn mënu kaa lekk jàpp ko kaani ke mel ni kala toggali sura yaaka la waxuma loogu kaani dafa baax si ma bàyyil doom mi nga déglu port bi mu la jëndaloo lii du port ab Armandik ah man waxuma la loolu man dama def ne yow doo mool kaani ndax daal xoolal Armandik xul caa ba dee page bi numéro 6 BC dem yow ala jënd wala maa la jënd. waaw am na waxuma loolu anu baraada yaakaar. yan baraada yaakaar. jox ma baraada yaakaar. kala teg ataaya yow mi yow mi. yow mi nga xamante ne yàq wër nga suukar rek laa ma. ay ma xamal la laa xamul woon. soxna si defal na ma formation. fi mu nekk ba ma la bàcc. li nga yóbbu si man du ñëwaat. alhamdulilah alhamdulilah. macha allah. jërëjëf yàlla na yàlla fay. waaw ñu ngi si liggéey bi rek. yàlla na yàlla fay. yàlla na yàlla fay. gis nañ ni nga taxawee ñu doom. dafa dëgg yàlla. bu guni bi ni nga ko taxawee. si yar gi. ci sport bi. si lépp kontaan na ma si. macha allah man mam xel dafa gën a dal. Omar Faye d'accord ma si woon dama ne ma fu dama kaa dugal si géej gi. dëgg la loolu ji wax si. ba ma ne dina ma ko bàyyi. waaye mam xel dal na si yow. laa leen waxoon ne leen ma moom gis naa si moom ay talent yoo xamante ne moom boo leen ko bàyyi rek mu réussir. as man li ma wax moo la dama laa sant ba baax di la gërëm. wallaahi wallaahi. ndax mënoon naa nekk fii si Yoff la def comme nii say morom la def. waaye defu la ko ndax bisab école de football. di si tàggat gune yi. nga gis Mafu Thiaw mu am ay talent lool. ma di ko waaj a yóbbu géej kon man maa la bàyyi ma la turandoom. nga ne ma du si daal dama koy yóbbu si centre ba. man Mafu mu nekk fa ndax kii nii. football mën na see lekki kooku. tay ma xamal la man mam xel dafa gën a dal si moom. ndax xamal la tax man a bàyyam wóolëre yi doonoon. dëgg la gis naa kii bàyyam. manax moom la nekk daj fay na wala gis sa bopp la nekk daj nañu ko si manax kii waaye li ñu tardé la ka tardel moom moo la géej gi moom la ñu am si bëre fi mu nekk cité bi ay pour rek la waroon a doon sant en tout cas daal santal nañ la ba baax gërëm ndax li nga xamante ne tey jii nga yor doomi jàmbur ba mu mën a signé pro ay tubaab war ko fee jël si yóbbu ko bitim réew ñun lañ manax bañ mënul woon yëpp dañ ko si naan xëpp dem seeti xaar yàlla. kese ndax contrat ba xamante ne ba demee. ba signé yow sa ba commencé la. la xaar pour lijjanti ko. ba doo mën a xaman rek. tool ma ndigi dama kaa sànni toog xaar ma ko. ndax benn weer ba ka fay ko tekki am. wax dëgg yàlla gis naa kii nii. gars yi bi ñu fi ñëwee. ñëw nañ fi jamono. ma xool barke démb ba gële. indi fi contrat. waaw wax ak ñun
contrat ba leer nañ maa si teg ma bët liir que xool ma xam ne doy na ma waaye kii moom dane woon doyu ko ndax moom du dugg si yooyu ndax bëggul gune gi football ma ne ko lii nag man maa see xar ma tànkab tubay koppar yaa dencoon génne ka te dencoon nañ fi koppar yaa xamante ne toll na si 5 millions waaw war see defar gaal fii ak 3 weer loogu nag lañ jël 4 millions yi ma oo gaay ñu ñëw ma kër gaa yan ñaari agent yi ña baax sax ña baax te den newoon bàyyi ñoom ñu fay lépp ba ma yëgoon Omar ba ma yëgoon 5 millions yëpp la ma see def ndax jar na attends gars yi da ngeen nag boo ne gars yi damay xamul yan gars yi waaju am yaram bi la sa gars yi la tamu ras xëddeet sa gars yi la ka sew ko njool ki te ami rasta la tuuti li mel ni kiri ko rek la tuuti mais la jol di am yaram bi déedéet ñoom ñaar ñoo indi contrat bi ñoom ñëw rek ba ñëwoon macha allah ñun mën nañoo valider loolu yàlla baax na waay yàlla fay yal na leen yàlla fay nee naa la dama réccu li ma si defee 4 millions yi konoon 5 millions yi den ma kasi waaye mere yow waa ji jol yi am yaram ñëw jarul muy jarul mu la ñëw ñëw buñ gisee ko xel dal na ndax ñoo ko fi indi woon contrat bi musiba am na as laa la wax ni ñëw na si jaba waaw léegi 4 millions ñu ñëw di ma ko wax borom rasay non du borom rasay si boobu papa man keneen ki laa la wax ki am yaram bi jool ko am yaram bi ku si nekk si dëgg si ñoom mooy agent bi kooku laa jëfante kooku mooy agent bi mooy yóbbuwaate mais ñeneen ñi ngay wax noonu yóbbuñu kenn mënuñoo répété waaw répété mais dama ne la waaw yow ñi ñëw si yow nga ne ña kan borom rasay ñëw ci mais borom rasay ci loolu duñ si leen na ñooñu mënuñu laa yóbbu sax patois duñ si lan duñ si leen na xam nga tax mënuñu laa yóbbu patois parce que kii borom jàppat yi nii amuñ dool kooku nag moo la agent kooku laa doon waxal moom ma fekkoon fi mu doon liggéey waay joxoon nga na maa nax joxoon wax leen naan bu leen jéem ñu bu leen ma lay joxoon yow yaa war a xam wala man yaa wax sa jël jàppal la ko bari bu xam ndax yow yaa war a xam wala man yaa wax nga ne kan ma ne yow déglu ma li nga wax bari na da ngeen ma waroon a oo téléphone ba tax woo leen ma téléphone kala oo téléphone kan moo laa oo téléphone yaa ngi sama numéro moom mu ngi sama numéro ban na photo waaye una ma ay téléphone yow da nga fi ñëwoon ba ma di la oo téléphone ñoo fi ñëw indi contrat ma lire que gis ne contrat bi baax na ñu ñëwaat kër ga ma jox leen 4 millions una ma waroon naa ma oo ma fon mais dama ne 4 millions yi si boobu Pape loolu ngeen waroon a jox ñooñu dañu ma waroon oo nii man day ji léegi as def nga erreur naa ne ñooñu yaa leen fi yebal te fii nii mbaar nii balaa fee si xëpp tànk la génn fii 4 millions dina génn 4 millions yi pour baxra la bëgg géej ana du ko si géej gi bëgg dee waaw mais man bala lekk ñuy 4 millions loolu ma si leen di entraîneur rek ba kay jël na xam nga yow mu ne ba man as mi la ma wax amul fi naa ko gérer amul lii ko parce que Omar ni la def ko pare dina ñëwaat rek nga joxe koppar yow doxo ka ñoo yaa leen fi yabal yaa leen fi yabal mo la poñe man nga ga dama la jox cër rek waaye daal ga ko bala la jox rek yim ñu na baay ay wolo ko yàlla man loolu laa seetul baayam bi moo lekk 4 millions de si seetoon baayam nekk 4 millions moo ma fi indi nekk 4 millions moo ma fi indi man ne lekk 4 millions dina ci génne waaw wala déet mais ku jël mooy indi mais dañ ta arrangé rek man ko dé man ko may ni problème ko ba léegi maa la mbaye poñe bi bàyyil poñe bi bàyyiwuma ma sa ñun ñi fi indi sa ndey una man duñu ko dama lay